A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum mbokk julli jàng mbokk talibé dal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets. ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen. tey dañ leen andil mbokk yi ñetti secret yu am solo lool sax ci wàllu muslaay pour képp ko xam ne dañ laa liggéey nga bëgg a liggéey bi mu deñ wala nga bëgg a aar sa bopp ci wàllu cat bët ak làmmiñ. boo bëggee mucc ci loolu yépp da ngay def secret yi ni waaj mbokk yi secret bi jëlee nañ ko fu wóor képp ku ko def nga saxal ko incha allahu rabbi di nga gis ay coppite yu am solo ci sa biir dund incha allah. laata ñuy tàmbale waxtaan bi di leen ñaan rek bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu mënti dugal ngeen bokk suñu gën njëkk jot yàlla fay wasalaam. ñu ñëw ci secret bu njëkk bi pour képp koo xam ne la dañ laa liggéey bi sonal la lool nga bëgg mu denc sa yaram ba mu set da ngay bind wala nga wut ku la ko bindal ayatul kursiwu ci limu 313 fois boo paree nga xooj ko ci ndox nga wut 313 xeer yu xonk nga def ko ci nga daali ko sangoo ci diiru juróom-ñaari fan maanaam pendant 7 jours boo ko defee incha allahu rabbi liggéey bu ne sa yaram yépp dina dañ ba mu set wit incha allah. ñaareel secret bi mbokk yi pour képp koo xam ne la dangaa bëgg a aar sa biir kër aar sa njaboot dangay wut 313 xeer boo paree nga jël xeer bu nekk nga jàng ci ayatul kursiw boo paree nga daal ko suul sa biir kër incha allahu rabbi lépp lu mu fa fekkoon luy rab seytaane lu bon liggéey lépp lu mu fa fekkoon dina ko dindi ba mu set wécc incha allah. ñetteel secret bi nag mbokk yi pour képp ko xam ne maanaam cat bët làmmiñ wala seytaane da la sonal da ngay saxal di jàng ayatul kursiwu ci limu 170 fois boo ko saxalee incha allahu rabbi yàlla dina la aar te dina la sàmm incha allah. mbokk yi fii lañu yem ak yéen ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen sant di leen wax rek kontaan nañu lool gis nañu yéen a ngi aimé vidéo yi yéen a ngi abonné ci chaîne bi te yéen a ngi partagé aussi vidéo yi ñi leen ñaanal gudd fan ak wér ak ay xewal yu yaatu incha allah. di leen di fàttaliwaat rek ba leen amee ay secret yoo xam ne bëgg ngeen ñu partage ko yéen bind leen ko ci commentaire yi. ba leen amee laaj aussi bind leen ko ci commentaire yi dinañ leen tontu incha allah. di leen di ñaan rek bu leen fàttee abonné ci chaîne bi ba ci cloche notification bi aimé vidéo bi partagé ko ndax dafa am solo lool moo ñi may doole yàlla na leen yàlla fay wasalaam.